waa tey nag dafa am lu metti lu dal sama nijaay quoi ma leen di ñaan képp ki nga xam ne seetaan nga vidéo bi même su fekkee mënoo ko partager tamit maa ngi lay ñaan nga mayal ma ko kër aduna moom yàlla def na bañ xamante yàggul mais gis nga lii la yàlla dogal quoi ma leen di ñaan ngeen déglu ko bu baax mu wax leen li nga xam ne loolu moo ko dal maa ngi jégalu nag ci jooy maa ngi leen di nuyu tey nag am naa lu ma naqari trop am naa lu ma metti te dara teguma ko dul ay doomu aadama yi nga xamante ni ñoo ma ko teg te aw ma kenn problème aw ma kenn jafe-jafe yaakaar naa ne ma dara metti moom ma dem leen a naxun waa Aba yëg nga li xew Sali xaw ma sax li xew Sali kon yow yëgoo paaka bi waa paaka lan la paaka bi paaka mburu la waa loolu lan la yow dalal rek dama ko wax benn yoon xaaral ma wan la nga seetaan mbott bi moom kii la léegi gis nga paaka mburu bi wala mbott bi bu la gënal mbott mi waaye dëkk bi yàqu na de wool Antoine mu ñëw réglé ko Antoine déggu la de woowaat ko Antoine waxuma loolu mbott mi bi mu nekkee ci biir nan la fa doon def oh